Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi leen nuyoo jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nara wax ci cas Sidy Diop. Nekk xam ne Sidy Diop dafa demoon Europe en particulier Italie doon fa def tournée mu am ay nit yu daw ki njëkk a daw mu ngi tudd Daouda muy guitariste bi ndax gis nañ ne Daouda génn na def sortie expliquer lan moo tax mu daw mais en plus ñu gis yeneen 8 personnes dañoo daw total bi nekk 9 personnes mu doon loo xam ne nii mu ngi soog a am. Artiste dem tournée européen lu toll ni 9 personnes daw mais tey jii nii Sidy Diop ñibbi na Sénégal moom ak Ndeye Ndiaye Banaya ak manageram ak quelques personnes mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan la ci chaîne bi yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. yi di ma woo naan ma dëkk bi yëngu naa yi naan ma Sidy waa réew mi yëngu naa waa lii di yëngu ci réew mi waa Sidy lu mu doon. réew mi espace kese la. réew mi espace la boo xoolee li ñas. waaw. tey jii boo fi yeewoo nag 20 000 wala 20 euros. waaw. doo gis ko ci dimbali mais Ndakaaru nga yeew yor 20 000. waaw. dajeeg sa wala réew sonn na doo mën a dajale. waaye dama tekki fi yomb na de. ku mu neex a tekkee la. doo dajeeg ku lay ñaan ku lay dimbali rek ngay dajal fii doo dajeeg ku lay ñaan de. xoolal ma lii rek. xoolal ma xool tubaab bi. lii xam nga bu doon Nord Foire ba Yoff. Sénégal fépp arrêt la. bu doon Nord Foire ba Yoff. da nga gis femme bu taxaw yor ñaari doom boot kenn naan ni di xaar kalando naan ni Sénégal noo fay tekkee je m'en bats les couilles. mais Mara. waaw mais des. defe naa doxantu de. dama yow italiano. waaw. fi ñëw na war a ma bàyyi tox. Mara. Sénégalais dafa am ay laaj. waaw. dama sa dernière date surveiller Mara ndax day daw. non daw ma de dama doon faju ji mais mujj naa ko bàyyi sama dënd bi yàqu na Sidy. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo gis nañ ne Sidy Diop ñibbi na Sénégal moom ak manageram ak quelques personnes mais yan conséquences moo ci mën a fekk Sidy Diop ci 9 personnes yu daw ëllëg pour bu bëggee ñëwati Europe wala mu bëgg a dem def ay tournée européen mais avant ñoo wax ci loolu dañuy wax ci fecckatu Sidy Diop bii nii tudd Njàpp ndax ku nekk gis na ne Sidy Diop ba nit yi commencé daw Njàpp dafa taxaw ci kaw seenu Sidy Diop jël micro bi commencé di balaame nit ñi nga xam ne ni doon nañ daw lu ko mel ni guitariste beeg ak Mara même Mara sax dawam bettul sénégalais ndax ku nekk gis na ne Mara bu mu ñëwee Europe dafa commencé nekk di xas Sénégal di commencé naan di wax ay wax yoo xam ne da nga xam ne kii dafa bëgg a daw ba Sidy Diop sax doon na ko avertir naa ko Mara sénégalais yi nee nañ ma def ci yow attention ndax dangaa bëgg a daw mu naa ko dawuma de dama doon faju ji rek mu lay wan ne Sidy Diop daw Mara bi bettu ko mais dawu Njàpp bi daf ko bett ndax même Baye Niass tamit moom daw na mais tey jii nii Sidy Diop yan conséquences moo ko ci mën a fekk bu ëllëgee bu bëggee ñëw def tournée européen ndax jàpp naa ne Europe boo fi ñëw avant ñu laa may visa ndax ku nekk gis na ne Sidy Diop avant mu doon ñëw Europe dem na di ñaan visa ba sonn ambassade nanguñu ko may mu toog ci télévision yi di ci jooy mu toog ci site internet fu nekk mu toog fa di ko kaas mu doon loo xam ne sénégalais yi yërëmoon nañ ko ci ndax artiste tamit amoo lu dul say fans boo sañoon nga sa fans fu mu mënti nekk bu dem nekkee ba Chine sax nga dem Chine bégal leen ñëwaat ndax ku ne xam ne musique Sénégal amul xaalis ndax sénégalais yi duñu jënd CD duñu dugg ci site streaming yi di déglu musique yi kon artiste bi lan la mën a am mooy concert yu muy def wala soirée yu muy def loolu moo ko mën a may xaalis ak xaalis bu muy gagné tuuti ci YouTube wala Spotify ak yooyu noonu kon tey yii nii ñëpp ñi nga xam ne nii ñu ngi nekk di balaame Sidy Diop naan Sidy Diop dafa nay Sidy Diop defarul artiste sama yi est-ce que tey yii nii Sidy Diop moom musique bi mu ngi koy fay. en plus ëllëg Sidy Diop bu bëggee ñëw def tournée européen jàpp naa ne dina doon loo xam ne nii lu metti la wala balaa moo fee àndati ak orchestre am dina doon loo xam ne nii lu jafe-jafe la ndax tey yii nii ambassade yi bu ñu gisee ne Sidy Diop yóbbu na orchestre am Europe 9 personnes daw ci bu ëllëgee bu bëggee ñëwaat dañ naa ko tey
yow yaay dem sa manager ak sa DJ bi nga xam ne nii moo lay tegal son yi nga dem def playback ñëwaat Sidy Diop bu ëllëgee bu bëggee ñëw tourner Europe yaakaar naa ne balaa ñu ko may visa dina sonn lool wala bu ambassade bu ñu demee ba koy may visa dañ koy may visa moom manager am ak DJ bi nga xam ne nii moo koy tegal son yi pour mu dem def playback pour mu yóbbati orchestre am dina doon loo xam ne nii day jafe ci moom kon tey yii nii 9 personnes yi daw Sidy Diop war na ci xoolaat boppam bu baax a baax xoolaat lan moo ko manqué lan la waroon defal artistes yi te defalu leen ko ba ñuy mën a daw nag am na ñuy taxaw naan Wally Seck yàgg na yóbbu ay artistes am ba Amérique dañuy ñëwaat naan Wally Seck dafa mettre dans les bonnes conditions artistes am yi mais est-ce que tey yii nii Sidy Diop am na xaalis bu mu mën a mettre dans les bonnes conditions artistes am yi wala waa musiciens yeeg yooyu noonu loolu tamit mooy question bi ndax musique Sénégal fayul ñu waxaat ko musique Sénégal fayul sénégalais yi du ñu jënd album sénégalais yi du ñu dem ci plateforme yi di déglu say musique te artiste bi loolu kese moo ko mën a may xaalis sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf